waaw maanaam su ma doon indi Balla Gaye tey ci làmb ji pour mu bëre si xam nga waaj làmb ak ñëw jouru làmb bëre bokkuñu. Balla Gaye li mu war a indi ci combat am ak Boy Niang bii tey mooy bañ cee bëgg dara ni ma koy gisee mu koy waxee non bu bëree noonu day juum mooy maanaam yaam démb dama ko dégg ci ëppoon bëre sam mu ni yaa ma doon may mais bii ba maa lay may 1 minute boo ñëwul foo nekk naa la fa fekk def na li mu war a def ci làmb ba pare. Balla Gaye amudul lenn loo xamante ni war na koo mën a wan ay supporteram ndax mooy li ma la wax sànq dafa def ci làmb gépp ko ciy dugg Pape Seye li nga bëgg a dégg mooy roi des arènes mais Balla Gaye dafa def loo xamante ni yàggul mu dégg roi des arènes mais nag coow li bëri yàqu na yàquwul mu dellu si daan modloo ak état de forme bu baax defaru ji waat defaru ba baaxul mu ñëw ñàkk contre ba mbëjee ñàkk contre Eumeu Sène mais nag ndaanaanu bëre la. kon Mara su ma déggee sa wax maanaam Balla Gaye soo ko indi woon ci combat bi da nga koy digal mu dal bañ a yàkkamti dara ci bis bi. bañ a yàkkamti dara ci bis bi xam nga dafa am ñoo xamante ni des fois dañuy juum ci analyse pour man parce que gis nga li tax ma bëgg mu dal mooy pied gauche lay bëreel non pied droit lay bëreel fausse garde Boy Niang fausse garde la te la plupart fausse garde ak garde normale bu ñuy bëri mënuñoo am jigéeyantoo bi bu dee pied gauche ak pied gauche Balla Gaye heure bu tëbee da dal ci kaw adversaire pied gauche am day dem ci kawam directement pour jàpp mais premier problème bi mu nar a am combat ak Boy Niang mooy pied droit bi mu koy tegal kon lamb ji nekkul lamb joo xamante ni day déglu rek war a mën a tëb dem àgg ci kaw Boy Niang seetlul bi muy bëreeg Eumeu Sène pied droit la ko tegal ñaari yoon da cee échec. Gris Bordeaux bu njëkk ba xeex na ba sonn mais mënul jàpp daan même deuxième bi gis nga avant mu koy daan xaw na ci am jafe-jafe parce que à chaque fois garde normale fausse garde li ma la wax day am distance te Boy Niang dafa doon mbër moo xamante ni bis bu Balla Gaye tëbee pour dem ci moom arrêt droit am boobu mu lay cokkaas à chaque fois bu la ko dóoree la sa lamb yàqu moo tax fu Balla Gaye jàkkamtee combat bi ba ni lay attaqué xale bi gëm naa ne su boobaa du baax ci moom su ma ko indi woon dama naan ko neel tekk teg déglu ndax Boy Niang tamit ñi ko déglu ñëpp ni tekk tey dafa am jafe-jafe ci ñooñu. maanaam su ma la déggee Balla Gaye dafa war a changer doxalin mais Boy Niang 2 boo ko yoroon Mara mu ñëw ci bisu làmb ji loo koy digal. Boy Niang 2 su ma ko indi woon ci làmb ji tey li ma koy digal mooy ni nga daan bëree mooy ñu lay wax teeyal dam yéewal arrièreal reculeel dama koy dindi tey bu ma doon dégool di indi Boy Niang ci làmb ji ak ñoom Mansour Diop ñi koy conseillé ak ñoom Pape Diop Bosson dama naan ko arbitre bi fu mu sifflé sampal say tàng ci suuf bul reculer pas Balla Gaye leader la boo xamante ni fu ngeen lew doowee benn yoon ñaar bu ñettee dina mëb bu mëbee dóor ko arrêt droit maanaam pied gauche pied droit bi ngay teg bu mëbee arrièreal pied droit bi dugal arrêt pied droit bi dugal arrêt droit mu dal ci kanam gi rek ndax rarement ngay gis Boy Niang seetlu làmbam yëpp mu dóor arrêt droit mu bañ a dal. dafa am arrêt droit. bi mu ko dóoree Garga Mbossé làmbam dafa yàqu bi mu ko dóoree Pape Sène làmbam dafa yàqu bi mu ko dóoree Sakka Dior làmbam dafa yàqu bi mu ko dóoree Sa Thiès làmbam dafa yàqu premier coup bu ko dóoree Balla Gaye ci lay gañee làmb ji ba faaw te arrêt droit am boobu baaxul coup yi muy dóor fu mu la dal di nga toj nit ñi dañ koy xeeb nag mais néewul doole force intérieure lay yor moom Boy Niang li ma koy digal mooy bu arbitre bi sifflé na def loolu mooy tak Balla Gaye gaynde la boo ko dóoree sa kaw la jëm te Boy Niang li mu foor mooy ku koy attaqué di ko song boo ko songee ndax tamit muy Balla Gaye poids lourd ku ne xam na ni bu màmmee ci làmb bu doon 50 buy màmm di dem 75 lay doon bu doon 100 75 lay doon bu doon 50 25 lay doon loolu lay fexe indaale ci làmb ji mooy fetal jihaar boo xamante ni da ngay calculer waxuñu mu ñëw rek laaw adversaire am jàpp ko teg ko dem yoonam ndax ndaanaanu bëri lay bëreel mais li muy def mooy samp ay tànkam calculer tànki Balla Gaye fu mu mébam yooyu mënu ko taj arrêt droit ba pare arrière bàyyi ko mu ñëw bu ñëwee na dolliwaat beneen door a mën a am li muy am gis nga diggante fii Boy Niang fu mu demee ci côté ndiggu Balla Gaye mu jàpp bu dëgër bu nit ñi yaakaar ni buñ jàppee wuri ci biir bëre Balla Gaye day duma day daan Boy Niang ci biir bëre. waaw Mara foofu ñu taxaw fa parce que technicien yëpp dañuy wax Boy Niang ci combat bi bu jaxasoo mën naa ñàkk combat bi ñu dégg la nga ni Balla Gaye ak Boy Niang bu ñu jaxasoo Boy Niang am na sens parce que Boy Niang mën na teg teggi foofu lan nga ñu fay indil ci biir combat bi ci teg teggi ñoom ñaar bu ñu jaxasoo ci biir bëre. est-ce que xam nga ni Balla Gaye bërekat la ci wàllu teg teggi mais Boy Niang bërekat la ci wàllu teg teggi ku ne xam na ni Sa Thiès dafa mën a wure ci biir bëre mook Boy Niang bi ñu dewee Boy Niang dañu ko bën wure ci biir bëre gi nga bi mu ko dóoree premier coup ñu daw song Sa Thiès dem di dóor mboot
Boy Niang da koo dóor tànk génne hanche ba pare ñett ko ci suuf di def rotation ndax du ko féete suuf mook Balla Gaye heure bu nu defee loolu man maa la koy wax xoolal bàyyil xel bu nu jàppantee ci biir bëre Boy Niang day entamé ay action bu benn bu rëcc beneen bi dina ñëw te bu ko defee ñaar bu ñetteel bi du rëcc ndax am na kattan nag bu baax goo xam ne ni bu téye bu baax non ak lu Balla Gaye mën a bëre ak man li ma gis Balla Gaye indi ko ci giri indiwaat ko normalement bu Boy Niang amee ful la daj ay coono ci làmb ji Balla Gaye waru koo mën a ëpp doole waru koo mën a gën a gaaw te nag même bu ko dàqee bëre du ñaari yoon Balla Gaye bu dàqee bëre Boy Niang du ñaari yoon ci làmb. voilà loolu am na solo ci wàllu kartan gi nga wax ñu gis leen bëri ki démb ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne def open press am ñu gis dernière sortie Boy Niang ñu gis Boy Niang bu calme Boy Niang bu am fulla ñu gis ko muy def open press gisuñu sax Boy Niang reetaan ñu gis Boy Niang bu ñàng Boy Niang bu saxaar ci xale buy waaj làmb bu mel noonu. Boy Niang en personne moom bu ko dégool tekkee dafa war a tekkeeku bu ko tekkiwul dafa war a tekkeeku ak luñ ko mën a waxal naan ko dalal ak teeyal léewtool ba suba déedéet li ma la wax nii la war a def daa war a indaale xolal ni mu ko waxee mooy jaay bakkan bi non jour làmb ja Boy Niang laa bu amee fulla ci cadre te bëgg dem ci làmb na jël bakkanam bi bàyyi ko ci stade bi mooy décision bi mu jël bu mu ci arrière mukk parce que xale la moo gën a féete ndaw Balla Gaye def na li mu war a doon da ni ndaanaan la xam nga booy analyser boo déggee ni ñuy waxee tem nit yaakaar ni wàllu far la déedéet